mais xëy rek ubbi sa internet di saaga nit ñi loolu duñ ci am tolérance ak kenn à commencer par waa Pastef yéen ñi seen bopp duñ ci am tolérance ci kenn. barki démb semaine passée ministre de la justice man la envoyé vidéo ne ma kii ci Pastef la bokk te mu ngay menacer magistrat yi dama ko monsieur le ministre defal sa liggéey ñun neewuñu fi di xool kumba am ndey ak kumba amul ndey ndax loolu lañ doon xeex démb duñ ñëw tey di ko dëggal kon fi ñu toll nii soxlawuñu saagakat soxlawuñu xulookat xam ngeen lu ñu soxla liggéeykat jublu ci liggéey bi rek te dinaa ci ñëw ci deuxième partie bi may wax noonu ñu ko bañee ci kenn ku ne noonu lañ ko bañee ci kenn kuy wootewu moo xam da ngay bind moo xam da nga yor télé kuy wootewu journaliste parce que impunité bi am fii nag dafa ëpp man journaliste laa rek liberté de la presse mun naa xëy bind lu ma neex ku ma neex ma bindal la loolu jeex na ci réew mi jeex na tàkk dem leen ngeen lire code de la presse article 13 xaw ma article 14 wax na lan la ñu tere journaliste xëy dem jël ay affaire bind naan dañoo dàq général sangam Sonko ko dàq dafa doon xeex rebelle yi moo tax ay waxu ñàkk fu la ñu woola ne la fan nga jëlee sa preuve nga naan benn site internet bu nekk Delaware xaw ma fan loolu jeex na ci réew mi su Sonko sàccee xaalis su Sonko reyee nit su Sonko defee naka su dul noonu journaliste bu ci am preuve na ko bind def ko une bu rëy loolu c'est son droit loolu mooy liggéeyam waaye toog rek ne Sonko neexuma wala jox nañ ma xaalis wala Jomaay neexuma wala Massamba wala Demba dinaa bind lu ma neex ci moom suñ ma wooyee ma ne la liberté de la presse presse mënul am liberté bu keneen ci ñun amul président de la république sax amul liberté boobu président de la république mais ñu fal muy le premier des sénégalais amul liberté boobu au nom de quoi ab journaliste jàpp ni am na boobu droit du dee am nañu fit la ñu bindoon nañ ko bindaat réew mi ñoo ko bokk te faw ñu defar ko lu ne dégg nañ ko fii financement bu jógee Russie Al-Qaïda MFDC lu ne dégg nañ ko fii lu ne waaye daanuñu sax dem porter plainte parce que xamoon nañ ni boo ko defee du mujj fenn kon nañu xam ni liberté boo gis am na limite am mooy fu liberté ak droit wu keneen commencé nañ koy respecté noonu la amee ci leneen ak leneen l'impôt bi ñuy wax mais yow nee nga chaque jour nga def sa à la une sa presse ne diw dafa détourné diw dafa sàcc diw rapport bi épinglé la ko yow ñu jox la nga dem say employé yi liggéey si yow nga leen di fay seen salaire daal ciy dagg ne leen lii impôt dama ko war a yóbbu ci keesu état ba pare damm impôt bi sa poche lekk ko loolu détournement de deniers publics la te xam ngeen lu ci code général des impôts wax dañ leen war a poursuivre pénalement waaye yemoo ci loolu am nga ñàkk jom bu toll ñëw nag ne waaw man maa sàcc waaye nag kenn du ci wax nañ ma baal ñu baal la nga ñëwaat sàccaat ne nañ ma baal ñu baal la nga ñëwaat sàccaat loolu dina jeex ci réew mi ku yaakaar ni yor sa média mooy tax nga mën a chantage yi ñu daan def suñ ñëwee régime bu toog ñu chantage ko di bind ci moom gars yi gaaw leen woo jox leen loolu jeex na fi ñun suñu yoon man lu ñu bindul ci man mu ne suñu bind lu ma jaaxal waaye nañu xam ni nag la woon ni na de ku yóbboo ku nekk looy wax ak looy bind na nga ko seet ba mu wóor nga wax ko bind ko moo gën